waa kay mbokk mi tey ma fas yéene laa may secret bu am solo lool mu jëm ci wàllum këyit nag bu ñu ko waxee li mu aju dafa bari muy li ko demee nag passeport këyit la permis këyit la mbooleem lu mu mën a doon rek maa ngi lay jàng secret boo xamante ne billahi wal qur'anil hakim doo ko ci defee di lijjanti këyit yooyu pour si borom subhanahu wa taala mënut a tey këyit yi sotti secret la mooy da ngay fexe bu fekkee ne passeport la 32 pages moo nekk ci passeport bi da ngay tijji passeport bi nga daal di jàng allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira nga ciy jàng benn yoon doo bare nga daal di jàng wa saabixuuna foofu nga yem yaa ngi jàng ñaata yaa ngi jàng ci lim 313 loolu nga jàng ci passeport bi wa saabixuuna waaye nag da nga tijjee ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ci nga tijjee doo bare nga tijji passeport bi nii passe bu njëkk bi nga daal koy tim nga jàng ci wax saabixoona ñaari baat yooyu rek nga ciy jàng 313 doo pare nga tijjiwaat beneen passe bi nii nga daal koy defaat moo xam permis la moo xam lu mën a bu fekkee ne da ngaa déposé woon permis baa nga déposé woon passeport génnagul da ngay fexee jël sa kurus nga daal koy def 313 heure soo jullee farata bu fekkee ne mënoo ko def ci waxtu yooyu nga daal koy def guddi bu guddi fexeel ba lay gàtt di ci blal nga def ko 313 ci ndox moom nga sagoo dafay wax ne wallahi wal qur'an hakim loolu képp ku ko mën a def borom bi subhanahu wa taala li jënd la kii yooyu nu mu gën a gaawee moo xam ki nekk bitim réew la dafa soog a def amuti kii bu ko defee yàlla si borom subhanahu wa taala may koy kii kon baax na jërë ngeen jëf